asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 10 vidéo numéro 10 nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy monétisation ci seen formation bi nga xam ni mooy formation bi mujj ci YouTube bi muy YouTube de zéro à monétisation vidéo numéro 10 mooy tey bi. xam nga fii lañ yemoon bi passé mooy defoon nañ paramètres yëpp. ba suñu chaîne normale donc bañ leen ko commencé ci créer adresse Gmail par ubbi compte YouTube paramétrer ko ba vidéo bi passé muy numéro 9 bi ci la li ñu waroon paramétrer mat ak yeneen recommandation yi ñu leen defoon ci lien description bi léegi nag nekk nañ di dugal vidéo ba suñu chaîne am na li nga xamante ne mooy 1000 abonnés wala mu romb ko am 4000 heures wala mu romb ko voilà léegi nag heureusement fi ñu tombé ni juste mu am koo xamante ni chaîne boo xam chaîne am fa la toll bëgg ñu defal ko monétisation bi ñu profité ci ñu ngi koy remercier profité ci pour wane waale ni ñuy defee demande monétisation léegi nag yàppal sa chaîne bu matee léegi-léeg nag duñ heures yi ak abonnés duñu matandoo comprendre nga léegi-léeg mën nga am fii ay 3000 et quelques heures te fii mën nga am sax 10 000 abonnés am na chaîne yoo xam ne abonnés yi day gaaw macha allah comme chaîne yi déggoon vidéo TikTok yi abonnés yi mën na gaaw li nga xamante ne moom mooy heures yi yéex am chaîne yoo xamante ne li si ëpp muy chaîne yi dugal affaire diine li si ëpp abonnés yi mën na yéex a màgg heures yi njëkk a mat waaw li si ëpp en général loolu lay demee voilà mais daal matal nañ 4 conditions yëpp muy matal nañ 1000 abonnés matal nañ 4000 heures validé nañ amuñu benn réclamation pour non respect règle de la communauté kon lu ñuy def demande de monétisation foo duggee ci sa YouTube nga ñëw ci page bi mu cadre yëpp verte na léegi apte nga pour demander monétisation léegi apte pour demander nag ak apte pour monétiser bokkul parce que pour nga monétiser nag mi ngi dépendre ci vidéo contenu yi nekk ci biir chaîne bi ndax contenu yu YouTube d'accord la ak yu mu d'accordul voilà loolu moo waral soo bëggee nag toujours boo matalee 4 conditions yi soo duggee def monétisation bi jàll comme lettre à la poste da ngay dugal say propre vidéo loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag fii ngay cliquer fii ñu bind s'inscrire ngay cliquer voilà soo ko cliquer indil na la ñett yi li nga xam ne mooy étape yi ngay traverser pour mën a monétiser étape bu njëkk bi moom mooy lan mooy maanaam conditions yi YouTube teg pour monétisation moom nga war a accepter fii ngay cliquer démarrer soo cliquer démarrer mu indil la conditions yi voilà conditions yi nag soo amee temps mun nga ko lire ba mu egg duñ ko jël suñu temps lire ko fii ba mu egg muy guddal vidéo bi mais comme ni ñu la ko tënkalee daal mooy lépp loo xam ni tegginiwul baaxul yiwul jaaduwul rafetul bu ko di dugal ci YouTube waaw tënkal nañ la ko li ñu fi bind yëpp tënkal nañ la ko foofu comprendre nga léegi lan ngay def wàcc fii ci suuf fii ñu def j'accepte les conditions d'utilisation du programme partenaire YouTube lii nag nga bàyyi ko xel xam nga da ngay cocher fii pour fii mën a génn fii mu defal la accepter le règlement boo décoché gis nga day dem doo mën a cliquer fii gis nga léegi il faut nga cliquer fii coché pour war na ñëw cliquer fii accepter le règlement lii nag coché kase la da ngay cliquer rek mu coché waaye du coché kase lu tax mooy texte bi ñu bind fii yëpp yow signé nga ni d'accord nga ci YouTube moo tax am na kaawu jalgati yooyu def mu tëj sa chaîne parce que condition bi mu la defaral xam nga condition la yaa cliquer nga ne accepté naa après nga ñëw fi nga signé waaw mooy mun naa da nga koo paraphé ci ñu xam signé ay document da nga koo paraphé ba pare imposer sa signature kon loolu après munoo ñëwaat di ne du mel ni xamoo ko wala defoo ko comprendre ñu bàyyi ko xel bu baax ab clic la mais c'est très sérieux accepté nga li YouTube wax fi yëpp donc nga bàyyi ko xel léegi fii ngay ñëw nga cliquer nag léegi accepter le règlement muy signature bi ñu cliquer soo cliquer ñu xaar mu traité ko après defal ñu ko verte terminé wane ni contrat bi mat na suñ diggante YouTube signé nañ contrat dañoo bëgg bokk ci monétisation ñu xaar bi mu traité ko voilà gis nga YouTube traité na contrat bi accepté na contrat bi gis nga def na terminé ban moo si des deuxième étape bi lii toujours moom da ngay xaar tuuti rek mu réglé mooy contrat bi voilà deuxième étape bi mooy lan mooy da ngaa war a ubbi compte AdSense su fekkee amoo ko su fekkee am nga ko nga utiliser compte AdSense bi nga am su fekkee wóor la nga ne wóorum léegi noonu la ñuy def comme chaîne bi man nekkul maa ko créé xaw ma am na AdSense wala amul AdSense léegi damay demander YouTube mu vérifier la boppam léegi lan la ñuy def ci foofu da ngay cliquer fii muy démarrer AdSense nag mooy lan def nañ ci série de vidéo bu gudd yaakaar naa mooy boo duggee ci seen Galsen Tube bi accueil bi boo demee playlist 6 vidéos yooyu détaillé nañ ci lépp li nga xam ne moom moo tënk AdSense pour nga monétiser ci YouTube waaw boo ko bëggee xam nga dem foofu expliquer nañ ko en détail buñ ko wax buñ résumé bu ndaw bi ñu ci def fi rek mooy maanaam da ngay ubbi compte banque bi nga xamante ni compte banque bu Google la moo tudd AdSense waaw ñu léegi-léegi am ñu koy la AdSense mooy compte banque Google boo xamante ni soo monétiser YouTube li ngay gagné ci YouTube bu la koy fay ci compte banque boobu moom mu tudd AdSense fa la koy versé
yow sa compte banque numéro bi après yow ci compte banque Google boobu di AdSense fa ngay dugal sa numéro xaalis bu fa toogee temps bi mu for toog ñu soog ko envoyé mu dem ci sa compte banque bi nga xam ne yaa ko moom moo xam UBA wala Ecobank wala EGBS et cetera après nga mën see jot noonu la compte banque bi mooy compte banque intermédiaire entre YouTube ak yow sa compte banque voilà j'espère que c'est clair léegi nag ñu cliquer fii démarrer pour créer compte AdSense bu fekkee amoo ko nga cliquer fii soo cliquer démarrer gis nga lii la lay indil mun la étape 2 pour cette étape vous allez être redirigé vers AdSense mun la pour étape 2 bi kat maanaam YouTube bi dina lay sànni nga dem ci AdSense parce que foofu nga war a ubbee kii li nga xam mooy compte bi lu mu ñu bindal fii mu bindal fii nañ sélectionné ban option lañ bëgg a tànn parce que fi ngay def continuer du génn te sélectionné wu option fii ngay cliquer kon boo cliquer fii indi na ñetti option bu njëkk mooy lan mooy nga ne man maanaam am naa compte AdSense ba pare bu dee wóor na leen ni email bi amoon na compte AdSense nga def am naa compte AdSense ba pare dina ko détecté dugal ko wala nga ne amaguma compte AdSense pour nga créer compte AdSense bu bees su fekkee ne comme sama cas nii wóoruma email bi am na wala amul ma def maanaam wóoruma te même bu fekkee da ngay demander te amoon nga beneen te nga bëgg bu bees mun nga def bii su ko defee bu vérifier bu détecté boobu dina la am nga su ko détecté wul mën na bàyyi mu jàll voilà dans tous les cas moom bu fekkee amoo compte AdSense nga jàpp mun nga ñëw fii je ne sais pas fii ma coché ko su ma ko coché automatiquement indil na ma fii continuer bi ma war a def voilà ma cliquer continuer ji nga dañuy sànni ubbi ci beneen page bu bees ji nga demander ñu pour ñu valider pour mën a jàll comprendre nga léegi ñu cliquer fii léegi nag fii bu fekkee yow compte Google bi da nga fay connecté ay compte Google yu bari yu bokkul par exemple nga amoon ñaari email wala ñetti email yëpp nga connecté leen fii soo cliquer fii email yi dañuy rangaloo su dee nag AdSense bi email bi nga ko amoon am nga AdSense waaye amoo ko ci email bi beneen email nga ko am email bi nga am AdSense noonu moom ngay sélectionné waaw su fekkee amoon nga comprendre te nga bëgg a utiliser AdSense boobu ngay sélectionné voilà mais comme fii benn compte rek moo fi nekk moo feeñ ñu sélectionné ko moom ci boppam bu ñu ko sélectionné AdSense vérifié ba xam compte bi amoon na AdSense xool na gisu fi benn compte AdSense gis nga voilà gisu fi benn compte AdSense détecté wul dara léegi nag lan la ñuy def c'est simple fii ngay wàcc nga accepter conditions yi maanaam AdSense exploiter tout le potentiel AdSense nga ne waaw da nga bëgg a exploiter fii ngay wàcc nga coché ci wii bi boo coché ci wii bi mooy maanaam potentiel bi la AdSense jox yëpp nga bëgg a exploiter nga coché ko mais c'est obligatoire il faut nga coché fii wala nga coché non waa ji mais ñaari il faut nga coché ci benn mais wii bi laa lay conseillé voilà léegi nga wàcc soo wàccee fii nii da ngay sélectionner li nga xam ne mooy pays fii ngay choisir ban pays la AdSense bi nag fii nag daanaka mun naa ni mooy aali kale ji moo ëpp solo ci li ngay def nii ci AdSense bi lu tax parce que lépp li ngay remplir ci AdSense mën nga ko modifier ba mu des lii waaw lii kese nga mënul modifier muy lan muy pays bi nga choisir bi nga ubbi AdSense bi ne AdSense fa la nekk c'est immodifiable mënoo ko modifier léegi kon nag looy def kon nga jël sa temps xool bu baax ban pays nga bëgg domicilier sa AdSense lu tax parce que pays bi nga choisir ne AdSense bi fa la nekk obligatoirement pays boobu fa ngay jote sa lettre AdSense pour valider pays boobu il faut compte banque bu nekk ci pays boobu kese ngay mën a dugal ci AdSense pour jël sa xaalis soo nee par exemple AdSense bi nga cliquer fii nga choisir France nga enregistrer dem ba jàll bañ ci accepter AdSense bi même te fekk yaa ngi Sénégal soo monétiser après xaalis bi ñu lay fay mu dugg ci AdSense il faut nga def ci compte banque bu nekk France pour ñu envoyer la xaalis mënoo ci def compte banque bu nekk Sénégal soo defee pays États-Unis il faut nga def compte banque bu nekk États-Unis soo nekkee Sénégal il faut nga def compte banque bu nekk Sénégal voilà man am na koo xam ni maa ngi koy jox sama compte banque mu ciy jaarale paiement am lu ko waral mi ngi peut-être xamusuma ko gis xawuma ko Mali la dëkk ma dëkk Sénégal mais ba muy monétiser ca Mali dafa def ni maanaam compte AdSense bi moom Sénégal la dëkk la ci def mu dem ba monétiser nag léegi il faut mënul ajouter compte banque Mali léegi nag mu doon wër ay solution ba tombé sama vidéo contacté ma ne ko bien sûr mën naa ko jox sama compte banque ma utiliser ko sama compte banque la def fu mu nekk ni utiliser ko su jotee paiement fay ma sama pourcentage ma transféré ko Orange Money li ci des xaalisam voilà nga xam nga loolu su fekkoon ni doxalewul noonu mën na ba am jafe-jafe boobu te loolu ñu baree koy am amoon naa si cas boo xam ne waa ji moo ngi Guinée xam naa peut-être dina seetaan vidéo bi sax abonné la chaîne bi mu ubbi compte banque bi mu ubbi AdSense bi compte bi mu def ko France voilà bi mu ko defee France mu dem nag ba gañ a xaalis bari ci AdSense bi lu ëpp ay 600 et quelques euros léegi nag pour mu fayee ko mënul dugal compte banque bu nekk Guinée il faut mu dugal compte bu nekk France nga xam ne après moom tam même chose da doon wër solution ba gis sama ay vidéo bi ma contacté heureusement mu fekk am na ku ma xam koo xamante ni moom dafa nekk France comme tam ci AdSense bi lañ xamante ci YouTube bi lañ xamante nii
ko moo ko contacté wax ko mu nekk ku baax voilà mu faciliter ma ko vraiment paiement bi mën a dugg foofu sans benn jafe-jafe après mu jël xaalis yónnee ma ko ma yónnee ko waa ji voilà Guinée. léegi nag pour éviter yu mel noonu voilà fii choisiral pays bi mu la leer ni mën nga fa am compte banque pour encaisser sa xaalis j'espère que c'est clair voilà ñu cliquer choisir comme compte bi borom Sénégal la nekk ñu dem choisir Sénégal voilà wàcci Sénégal voilà moo ngi nii Sénégal voilà léegi bu war nañu mi ngi Sénégal léegi comprendre nga léegi ñu wàcc suuf bu ñu wàccee condition AdSense yi léegi dañ ko war a accepter voilà mu ngi fii ngay cliquer rek mën nga cliquer fii accepter voilà parce que condition AdSense yi lañ la tënkal fii voilà condition moo nekk fii mun lañ tënkal boo amee temps tam bu la neex mën nga da nga dégg français mën nga ko lire ba mu jeex comprendre nga voilà léegi comme coché nañ fii accepter nañ conditions yi balaa ñuy def créer compte ñu yéegaat xool ndax désélectionné wul parce que léegi-léeg mën nga cliquer nga juum nga vérifier ba léegi mi ngi Sénégal comprendre nga léegi nga wàcc nga cliquer fii créer un compte ñu ngay cliquer bu ñu cliquer créer un compte daf ñuy demander après ñu dugal tur bi dugal li nga xam ne mooy voilà adresse bi voilà xaa muy générer mi ngi ñuy defaral compte AdSense voilà léegi compte bi compte particulier la lan la ñuy demander gis nga par défaut nag toujours nga bàyyi xel ñu bari fii tur bi mu def fii muy seen turu chaîne rek dañuy bàyyi noonu des fois continuer def adresse taqale adresse falaa léegi nag bu ñu demee après affaire bi rattraper leen parce que dafa am benn code bu ñu la war a envoyer te code bi ci lettre lañ koy def jaarale ko poste yónnee ko ci adresse bi nga def fii loolu lu muy tekki il faut nga def fi adresse boo xam ni lettre mën na ci ñëw courrier sinon da ngay am jafe-jafe tur bi tam doo fi bàyyi turu chaîne bi da nga koy dindi parce que turu chaîne bi la détecté par défaut mu bind la ko fii mais da ngay dindi nga def sa vrai tur noonu ngay def fii ngay dindi def sa vrai tur mais pour l'instant pour ñu di bañ fi def turu borom directement ñu bàyyi fi turu chaîne bi après borom moom dinañ ko wax mu modifier ko def fi turu boppam comprendre léegi nag adresse bi fii itam lu am solo moo ngi nii bu fekkee da ngay demander monétisation te fi nga dëkk maanaam wóoru la ndax lettre mën na faa ñëw am mënu faa ñëw wala boobu mu wóor la ni lettre mënu faa ñëw exemple bi may joxe mooy comme bi ma dëkkee yëmbal am na fa quartier bu ma dëkkoon ci yëmbal boo xamante ni mbedd yi amul tur amul numéro kër yi amul numéro foofu bu ñu la jaanee lettre poste li si ëpp des fois kër chef de quartier bi loolu du ñëw léegi bu ñu nee kër chef de quartier léegi-léeg chef de quartier bi yónnee ko sa kër comprendre nga boo nekkul cas boo xam ne chef de quartier bi dañuy indi courrier ay këram muy demee noonu courrier mën nga si bañ jot mën na am jafe-jafe léegi nag ñu ubbi woon benn boîte postale boo xamante ni pour régler problème bii la léegi-léeg ngeen gis ma def ay vidéo yoo xam ni ay courrier laay wax damay ay lettre di wax ay tur ne seen courrier ñëw na lu mooy courrier yii la voilà léegi courrier boobu nag ku ko def ci sa AdSense nii soo demee ba toll foo war a jote courrier suñ la envoyé courrier bi ci sa AdSense bu ñëwee 2000 francs ngay fay pour ma jox la ko voilà noonu lay demee su ko defee dama lay capturer code bi photo ko envoyé la ko nga joxe sa 2000 francs léegi nag am na tam détail bu ñu bëgg a leeral fii tam ba léegi am na ñoo xam ne bu ñu ubbi AdSense nii rek def adresse bi dañ koy def rek suba seen monétisation accepté ko suba sa ñun la lettre bi fan la toll est-ce que ñëwagul bu ko defee damay obligé di répéter même information di ko nu mu tëddee di répéter même chose di leeral bu ko defee man la non balaa ñu lay envoyer lettre il faut mu dem ba nga jot paiement et cetera voilà kon ñu leeralaale ko fii benn pour ku tombe ci vidéo bi tam loolu nga xamaale ko loolu mooy lan mooy boo defee boîte postale bi dinaa ko bind léegi nga xool ko ce qui fait que di nga mën a répéter même chose li ma bind soo defee boîte postale bi léegi nga dem ba yàgg ñu envoyé le paiement comme def nga ko yaa ngi monétiser par exemple le 1er juin wala tey le 10 juin nga monétiser le 10 juin xam nga buñ ko accepté fii ak suba wala ginnaaw suba wala ginnaawaati suba ci weeru juin bi la soo demee ba juin bi jeex bañ dem ba entre le 8 le 7 entre le 7 le 8 le 9 le 10 ba le 16 di nga fi jot sa premier paiement bi nga xam ne moom nga gagné ci mois de juin loolu su ëppee 10 euros automatiquement ci suba sa dinañ la ñoom dañuy defal courrier bi envoyé la ko su ko defee dañ la bindal ci AdSense ne la da ngaa war a valider boo jotee code bi nga valider envoyé nañu ko dina ñëw fii ak ñaar wala ñetti semaine su boobaa mooy tekki ni jour boobu noonu lañ la koy soog a envoyé dina tardé nag weer pour ñun ñu jot si buñ ci jotee facilité ko pour nit ñi xamee ko noonu léegi nag lan nga war a remplir pour jot li nga xamante ni mooy courrier boobu voilà ñu cliquer fii bu ñu cliquer ñu def xamar dama koy remplir nag ak clavier virtuel bi parce que clavier bi dafa am benn bouton M bi te M da nga koy soxla lu bëri tam am jafe-jafe voilà ñu cliquer fii def cité noo xama def comme majuscule voilà cliquer fii def cité voilà Fadia def golf voilà sud def golf sud voilà
def numéro bu la neex ngay def fii boo defee pare waaw nga tàppe numéro bu la neex voilà comprendre nga voilà ji nga maa ngi bind fi Cité Fadia Golf Sud numéro 25 yow léegi boo bindee lii kenn ku si nekk boo bindee Cité Fadia Golf Sud mun nga def numéro 2 numéro 1 numéro 60 defar numéro bu la neex loolu amu ci importance comprendre nga même fii tamit bu la neexee mun nga def zone parcelle bi yëpp may préciser tamit du obligatoirement rek mun nga bind Cité Fadia Golf Sud numéro 25 déedéet su la neexee mun nga def Parcelles Assainies unité 2 villa numéro 6 keneen ki def Parcelles Assainies unité 26 villa numéro 100 kenn ku nekk daal boo dëkkee ci zone maanaam parcelle bi defal fii ligne bi defal sa adresse bu la neex mën nga def tam sa adresse dëggantaan bi nga dëkk bu dee yaa ngi dëkk ci zone parcelle parce que boîte postale bi may jotee code bi boîte postale bu nekk ci poste bu parcelle la zone parcelle bi yëpp la couvrir soo dëkkee parcelle mën nga def sa vraie adresse fii ci kaw comprendre nga li may bind fii ci suuf nag moom obligatoirement li may bind fii ngay bind mais fii moom boo dëkkee zone parcelle mën nga def sa adresse soo fekkee dëkkoo zone parcelle tamit même chose mën nga def Parcelles Assainies unité 3 villa numéro 6 voilà wala nga def Golf Sud villa numéro 2 na nekk daal zone bi diggante Golf Sud ba Parcelles Assainies foofu de baax na wala Cité Soprim su la neex nga bind Cité Soprim villa numéro 1 loolu daal tànn sa bu la neex la ku nekk am nga liberté na nekk daal zone bi nga xam ni poste bu parcelle moo ko couvrir léegi boo ñëwee fii nag fii moo am importance fii moom da ngay def BP après nga def tiret BP 26 727 voilà nga def 26 727 après nga def espace def parcelle voilà nga def parcelle mu nga def sax Assainies voilà Parcelles Assainies voilà BP 26 727 Parcelles Assainies lii moom muy fi nga xamante ni non ligne 2 bi damaa juum de voilà ñu def récapitulatif voilà lii xaama dindi ko parce que damaa juum si ligne yi ma tàppe voilà ligne 1 bi la ñuy bind affaire bi voilà maa juum fii waaw lii ma bind fii nekkul fii waaw gis nga yëpp ay erreur la yoo xam mun nga ko def moo tax loo bind après da ngay defar relecture voilà ñu leeral ligne li ma wax nii sànq pour mañ kaa répéter li ma waxoon sànq yëpp ci ligne adresse 1 bi nga koy bind waaw mën nga bind adresse ba la neex bu nekk zone parcelle bi ligne adresse 2 bi nag obligatoirement lii ma bind nga fii bind voilà BP 26 727 Parcelles Assainies loolu mooy lan mooy boîte postale 26 727 boîte boo demee poste bu parcelle 26 727 boîte la boo xam ni man dama kaa loué di ko fay ce qui fait que kooku envoyé courrier nii lii nekk ci rek dañ koy dem suruxal ci boîte boobu man maa fay dem di ko jëli poste boîte boobu fan la nekk ci poste bu parcelle lii mooy xàmmeekaay bi BP 26 727 poste bu parcelle comprendre que voilà fii tamit ci suuf mën nga def 14000 voilà 14000 moom mooy code postal bu zone bi ñu nekk code postal waaw Sénégal yëpp dañ ko dagg par code postal bu nekk mooy déterminer lettre ba ci ban bureau de poste lañ koy yóbbu ñu bëri dañ koy jaawale xam naa du objectif bureau bi muy boîte postale ak code postal waaye ñaari affaire yi bokkul la fii ville bi nga def Dakar ak foo munti nekk lii bu mu changé voilà Dakar léegi boo defee Dakar pare léegi nag fii ci suuf nga def fi sa numéro téléphone fii ci suuf dama fi def numéro téléphone borom compte parce que personnel sa numéro téléphone ngay bind fii ci suuf bu ko fàtte soo bindee fii nga ñëw teg ko fii tamit nga def fii espace def fii sa numéro téléphone par exemple bu doon man ma def 77 77 831 91 39 voilà waaye nag bu ma si kenn woo téléphone nag quoi parce que gars yi des fois da ngay expliquer benn affaire defaale sa numéro ñu gis ko ci vidéo bi jël ko di la si woo téléphone te woo téléphone yi c'est pas pratique téléphone bi fépp fu ma ko joxee ci chaîne bi bind naa fa WhatsApp wala ma def logo WhatsApp soo ko def numéro loolu muy tekki mooy pour dama ko joxe pour nit ñi di utiliser WhatsApp bi mais joxewu ma ko pour ñu may def appel direct moo tax ñu bëri dañ may def appel direct duñ ma mën a jot parce que tamit liggéey bi ñu liggéey nii àndul ak chaque 5 wala 10 minutes nga jël kenn bëgg wax ak moom 1 2 wala 3 minutes loolu àndul ak liggéey bi loolu moo tax duñ ko mën a def voilà ku ñu woo jëluñu la rek nga xam ni fi ñu da ñoo fekk ñu jàpp di liggéey mënuñoo décrocher di wax ak yow ñu xamee ko noonu te numéro bi dañ ko joxe pour WhatsApp waaw tam ñu koy bàyyi xel li ma koy répété bëri na may terewul ba léegi ñu bëri dañ may woo téléphone léegi ñu def récapitulatif fii da ngay bind sa tur normal comme ni mu nekk ci sa carte d'identité ligne bii nga def Cité Fadia Golf Sud numéro 25
wala Cité Fadia Golf Sud numéro 1 wala Parcelles Assainies unité 5 nangam boo nekkee zone bi yëpp comme li ma répété sànq. ligne adresse 2 lii nii obligatoire la du changer lii du changer lan nga ci yokk sa numéro téléphone bi kase nga ci yokk mais li ma bind fii ngay bind def sa numéro téléphone. lii du changer 14000 ngay bind obligatoire Dakar ngay bind obligatoire sa numéro téléphone bii nga def fii nga ñëw nga répété ko fii ci suuf nii mooy ni nga xam ni noonu la ñuy def voilà. léegi boo defee loolu ba pare nag léegi da nga war a ñëw accepté ko voilà mais nag xaaral comme avant nga accepté ma dindi sama numéro bi exemple rek la woon voilà dindi ko voilà léegi ma ñëw fii cliquer valider voilà. di nga mi ngi créer compte bi bu créer après daf ñuy yóbbuwaat YouTube suñu yóbbuwaat YouTube mu def mi nga en cours bi lu muy tekk mooy dañuy vérifier compte AdSense bi voilà gis nga voilà. voilà nii lay war a def gis nga léegi defar nañ suñu compte AdSense léegi compte AdSense bi ci ngi mu nga en cours bi lu muy teg parce que compte AdSense bokkul ak condition yi moom nekkul da ngay cliquer créer ko rek mu ñëw mu jeex déedéet dañuy jël compte bi ñu vérifier ak appareil ngay connecté ak email bi xool information yooyu ba xam yow amoo beneen compte AdSense di ko nëbb bu ñëw bëgg a créer bu bees parce que compte AdSense règlement bi dafa tere ko am ñaari compte AdSense benn rek la ñu autorisé loolu nag la ñuy vérifier bu ñu ko vérifier gis ni leer yi détecté wuñ benn compte AdSense boo am ñu accepté ko léegi bu ñu ko accepté automatiquement fii boo duggee da ngay gis day def terminé bu verte comme nii waaye fii bu defee terminé automatique la loolu moo tax foo duggee fii nga gis terminé boo xoolee bii da ngay nekk en cours yow loolu doo ko yëg da ngay connecté sa compte rek parce que automatique la bii buy nekk terminé ak bii buy nekk en cours automatique la waaw moo tax foo duggee bii nekk terminé bii day nekk en cours bii bu nekk en cours lan lay tekki moom mooy dañuy vérifier vidéo yi ci canal bi ba xam yëpp respecté nañu règlement monétisation su yëpp respecté règlement monétisation wala maximum bi li ëpp ci vidéo yi respecté règlement monétisation mu ñu toléré la utiliser les fois ñu def ko ñu accepté monétisation bi su fekkee gis nañu respecté woon ak règle monétisation yi ñu rejeté monétisation pour ay motifs yu bari yu bokkul voilà motif bi ëpp lu ñuy rejeté mooy réutilisation contenu ñu ne la yow ko da ngay utiliser ay vidéo yoo xam ne moomoo ko comprendre que voilà loolu moo si ëpp léegi nag lu ñuy def mooy vidéo bi fii lañ koy yemale patienté ba ñëw léegi nag des fois tamit nga bàyyi benn fan wala ñaari fan du gàddi xool AdSense fu mu toll ñëw fekk maanaam ñun la accepté nañ monétisation parce que fekk na vérifier nañ bii ba bii nekk fi en cours bañ accepté ko fekk yow nga yéex a dugg gisoo ko parce que léegi-léegi mën na tardé mën na am 24 heures kese 24 heures demandé dans monétisation chaîne 24 heures la tardé bii nekkoon en cours ñu def terminé bii ñu vérifier ko accepté vidéo yi ma connecté di xool ñu defal ma fekk ma doon connecté di vérifier ba xam AdSense bi jàll ma connecté di ñu defal ma maanaam moo bienvenue sur le programme partenaire YouTube accepté nañ sa monétisation comprendre nga kon mën na def 24 heures kes ñu accepté yi bii jàll léeg-léeg mën na tardé sa une semaine waa nañu bàyyi xel délai bi lan la maanaam mën na dem ba 1 mois la délai bi waaw 1 mois la voilà 1 mois pour ñu accepter monétisation foofu la yem mooy délai maximum bi waaye léegi lañ def ko ci 24 heures léegi-léeg ci ñaari fan léegi-léeg ñett léegi-léeg ñeent léegi-léeg juróom waaw bu ñuy temps normal bi daal du passé maximum des fois juróomi fan voilà jamonoy corona bi nag doon na dem ba weer pour ñu accepter sa monétisation parce que liggéey bi moo yeexoon léegi vidéo bi fii lañ koy yemale di la jox rendez-vous ci deuxième partie demande de monétisation bi incha allah rabbi jërëjëf